mu ne mata jaana al maxsuus ba nga xamee ne ki nga xam ne ku ñu jagleel la muy yenent bi ba mu ñu dikkalee sirri ki nga xam ne mooy sama mbóot wax ju rëy la mu ne yenent bi mooy sama mbóot firee ko nu la neex dañ lay nangul rek da yokk sa dégg waaye nañ xam ne Baye Niass radiyallahu anhu waxoon na ne yenent bi mu ne ko jaaltuka yaa xayral anaami safira yow yenent bi def naa la nga nekk sama ambassadeur Baye di wax ak yenent bi ne ko def naa la nga nekk sama ambassadeur jaaltuka yaa xayral anaami safira wa kulla zamani qad araaka mujira radiyallahu anhu wa sallallahu alayhi wa sallam wax ju yéeme la mu ne mata jaana ba mu ñu dikkalee almaxsuusu ki ñu jagleel sirri ki nga xam ne mooy sama mboot wa muxlisi ak ki may sellal gis nga sirri kon jaaltuka yaa xayra anaami safira wa muxlisi ki may sellal raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati wa muxlisu gis naa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu signé ne man maay ambassadeur am fee man maa ko def moom mu nekk sama ambassadeur fii nii moom moo ma def ma nekk ambassadeur fa diddun bi diddin xayyara al aqla wal lubba allahu akbar wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilahi walhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dawi lfadli waljah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim ya himmat alcheikh احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci amaana seen numéro bu mujj ci waajal gàmmu mooy dars yooyu nga xam ne waajaloon nañ ko ci téere Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi nga xam ne moom mooy Taysirul Wusul ila hadratir rasul tey ñu war a jël benn qasida bu gàtt waaye bu bëri jàngale lool Baye Niass di ñu wax dëgg-dëgg kan mooy yenent bi ak yéem gi nga xamante ne yéem na ko mboolem xelu aarif billahi Baye Niass ci xarful faa yi mu ne fa ahlan bi shahrin id ata bil muxassasi muhammadu abdullahi sirrul mumaxxisi mu ni fa ahlan maa ngi lay tatagal maa ngi tatagal bi shahrin ci weer wi nga xamante ni id ata ba mu indee bil muxassasi ki nga xam ne dañ kaa jagleel mu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko kooku mooy kan mu ne muhammadu abdullahi mooy yenent bii jaamu yàlla yépp xam nañ dafa am muhammadu ibnu abdullah ak muhammadu abdullahi muhammad bii doomu abdullahi kooku la yàlla waxoon ne ko innaka la tahdi man ahbabta waaye muhammadu abdullahi moom la yàlla wax wa innaka la tahdi ila siratillah kii yàlla daf ko ne yow mo doo jubal ku la neex du yow yaay jubal ku la neex feene mu ne ko yow yaay jubal jëmale ci yoonu yàlla muhammadu abdullahi moom la yàlla waxoon ne ko wa innaka la tulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim waaye muhammad ibnu abdillahi moom la yàlla waxoon tamit ne ko nazala bihi ruuxul amin ala qalbik kon Baye Niass fii nii muhammadu abdullahi lay waxal moo tax mu ne ko muhammadu abdullahi sirrul mumaxxisi mu ne nañ xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy mbóot mi nga xamante ni mbóot mi ñu xóotal la al mumaxxis mooy koo xamante ni dañ kaa xóotal la shay'un amiq jiddan loo xam ne dafa profond ci compréhension maanaam yenent bi xaqiqatoom fi mu aju dafa dem ba lottuloo mbooleem xelu kuy aarif Baye Niass mu ne laqad jaala qabla al kawni fi l xaybi waxdahu mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wëndeelu na ci xaybu bu waxee xaybu fii lu mu ci jublu mooy njëkk mbindeef bi di feeñ moom kese yàlla kese muy wëndeelu ci biir xaybu moom kese moo fi nekk mu ne waxdahu moom kese bi izzin ci màggal wa tashrifin ba tey ci teral wa sirri muxassasi wa sirrin ànd ak mbóot muxassasi bu ñu jagleel ba tey mooy yenent bi ba muy nekk ak yàlla di jaamu yàlla nekk di abdullahi dëggantaan aljana amul ba ñu naan aljana la bëgg safara amul ba ñu naan safara la ragal waaye dafa jaamu yàlla rek ngir ne mooy jaam bi yàlla mooy buur bi mu ne boobu moo ngi ànd ak mbóot moo xam ne dañ ko jagleel mu ne tasattara fil albaasi fal kawnu kulluhu mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tasattara dafa làkkatoo fil albaasi ci mbubb mi dafa làkkatoo ci mbubb ñu ne ko ban mbubb mu ne nañu xam ne fal kawnu kulluhu mazahiru albaasin nañu xam ne liy feeñ ci mbindeef bi yépp du dara lu dut feeñukaayu mbubb moomu
yenent bi dafa lakkatu ci mbubb te ñëpp xam ne feeñukaayu mbubb moomu mooy kawnu bi. nañ dellu ci Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon na mu ne tasattartu an dahri bi zilli janabihi fa sirtu ara dahri wa laysa yaraani falaw tasalu l ayaama masmiya ma darat wa ayna makaani ma arafna makaani bàyyi na man dama lakkatu sama jamono ci takkandeeru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jooju mu ngi lay leeralal lii nii ñeel ki am dégg moo tax mu ne yenent bi tasattara fi l albaasi fal kawnu kulluhu madahiru albaasin li hada al muxassasi mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa lakkatoo benn feeñuwaay maanaam benn yére mu ne te nañu xam ne kawnu bi yëpp feeñuwaayu yére boobu noonu la mooy ki nga xam ne dañ kaa jagleel yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne tatawara doxantu na naaw na wëndeelu la fil atwaari ci kawnu bi ci jaww ji id kaana waxdahu ndax moom kese moo fi nekkoon amul keneen ku ko ñaareel te nakkara mu lakkatu moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam an aynil basiril mufaxisi ñeel borom bët buy settantal borom bët boo xamante ni kuy dox ci xaqaa'iq yi kuy dox ci daqaa'iq yi kuy dox ci shaqaa'iq yi waaye ànd ak loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatoom dafa lakkatu ci bëtu kooku noonu ndeem yenent bi xaqiqatoom lañ dul jot waxuma laak xaqiqatu yàlla tabaraka wa taala moo tax kunhu zaati abadan kenn du ko xam mu ni fa ahlan wa sahlan marhaban summa marhaba mata jaana al maxsuusu sirri wa muxlisi mu ne fa ahlan ñu ngi lay tatagal wa sahlan ñoo ngi lay wax ne ñëw nga ci dal marhaban ñëw nga ci say mbokk summa marhaban encore une fois bienvenue mu ne mata jaana al maxsuus ba nga xamee ne ki nga xam ne ku ñu jagleel la muy yenent bi ba mu ñu dikkalee sirri ki nga xam ne mooy sama mbóot wax ju rëy la mu ne yenent bi mooy sama mbóot firee ko nu la neex dañ lay nangul rek da yokk sa dégg waaye nañu xam ne Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon na ne yenent bi mu ne ko jaaltuka yaa xayral anaami safira yow yenent bi def naa la nga nekk sama ambassadeur Baay di wax ak yenent bi ne ko def naa la nga nekk sama ambassadeur jaaltuka yaa xayral anaami safira wa kulla zamani qad araaka mujira radiyallahu anhu wa sallallahu alayhi wa sallam wax ju yéeme la mu ne mata jaana ba mu ñu dikkalee almaxsuusu ki ñu jagleel sirri ki nga xam ne mooy sama mboot wa muxlisi ak ki may sellal gis nga sirri kon jaaltuka yaa xayra anaami safira wa muxlisi ki may sellal raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati wa muxlisu gis naa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu signé ne man maay ambassadeur am fee man maa ko def moom mu nekk sama ambassadeur fii nii moom moo ma def ma nekk ambassadeur fa diddun bi diddin xayyara al aqla wal lubba allahu akbar mu ne uhanni'u nafsi maa ngi ndokkeel sama bopp man Ibrahim summa yawmi maa ngi ndokkeel sama bés bii di bésu juddu yenent bi wa shahrahu ak weeram di rabiul awwal kada naka noonu maa ngi ndokkeel baladan dëkk ga nga xamante ne qad massahu laal na ko xayru axmasi gën jaa tedd ci tenk maanaam suufu tànk nii loolu moom mooy axmus Baay Ñas mu ne suuf si gën a tedd maanaam tànk bi gën a tedd moo ngi laal suuf si gën a tedd mooy diggante Makka ak Medina maa ngi leen di ndokkeel ci loolu mu ne maa ngi ndokkeel Fihr maamu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam wa Abdallahi maa ngi ndokkeel Abdallahi baayu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam summa aqilatan maa ngi ndokkeel ba tey aqila atat qawmaha bi ruuxi ayna tashaxusi mu ne nañ xam ne xeet yooyu noonu dikk na ci ñoom ruux boo xamante ne moom mooy jëmm ak bashariyatu moom mooy jëmm ak yaram kon Baay ci bayti bii nii mu ngi lay woon dëgg ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loo dox sayru ci moom loo sori ci moom loo xaatir ci moom xamal ne jotoo fukkeelu fukk ci xaqiqatu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne solaatun julli wa taslimul ilahi ak sëlmalu yàlla bi qadrihi dayoog màggaayam moom yàlla tabaraka wa taala alal mustafa na nekk ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wal aali ak waa këram bal kulli muxlisi mu ne bàyyil sax képp koo xamante ne ku sellal la ñeel yàlla tabaraka wa taala te Baay Ñas nee na al ixlaas dëgg-dëgg mooy nga génne sa jëflanteeg sa boroom nga génne ci leneen lu dut moom maanaam nga génne mbindeef bi ci sa digganteeg jëflanteeg yàlla mu ne te yow na nga xam ne yow mbindeef yow ci mbindeef bi nga bokk nga génne ci sa bopp ba nga xamante ni li ngay wax rek mooy li aaya bi doon wax gaa yooyu alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum ayunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmauuna biha mu mel ni ku leen di laaj xanaa yéen da ngeen a am
tànk yi ngeen di doxee wala da ngeen am loxo yu ngeen di joxe wala da ngeen am bët yi ngeen di xoolee wala da ngeen am nopp yi ngeen di déggee waaye loolu yëpp li muy firi mooy que ne amoo leen ci lenn lépp maa ko moom te man maa leen wax ne da ngeen delloo ndénkaane yi inna allaha yamurukum an tu'addul amanati ila ahliha yàlla moo ne delloo leen ndénkaane yi ci seen borom te man maa leen dénk lii kon man maa ko moom bu ngeen ma ko delloowee rek mooy ñëw ngeen ci dayoog sellal moo tax Baye Niass ni yàlla na yàlla julli dayoo moom yàlla ci képp koo xamante ne ku sellal la yàlla ñu yàlla may ñu dëkk ci maqaamu yooyu bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel adduna bi yëpp ci weeru gàmm bii nii di wax naan ahlan bi shahril mawlidi ذكرنا بالمحتدي أصل الأصول السيد حبيبنا المبجل الحمد أول دعوانا وآخرها والحمد لله من حين إلى حين إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته